Universel Vision. Universel Vision. أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وسلم mbokk internet yi mbokk jullit yi mbokk taalib yi comme niñ leen ko waxeen rek ñu ngi leen di dellu di leen nuyu dellu di leen ziarat tabarakallahu di leen wax ni ba léegi macha allah ñu ngi ànd ak yéen ci xew-xew yi nga xam ni mi ngi woon ci depuis guddi gàmmu soxna Umul Xayri borom waañ wi ñu xëy suba nekk ak yéen seen reportage tabarakallahu ci xataayu dëkk bi ak programme bi mu leen dëneel macha allah ñu ñaanale yàlla defal ñëpp jàmm ba ñëpp delluwaat ci jàmm ci barkende sallallahu alayhi wa sallam di nuyu di ziara sunu xalifa Serigne Babacar Sy Mansour tabarakallahu di ko ñaanal moo ki ay rakkam Serigne Maodo Sy Serigne Abdoul Aziz Sy Babacar tabarakallahu ñu nuyu ko ziar ko bu baax a baax Serigne Mouhamadou Mansour Sy Djamil ak mbooleem njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick yëpp ñu nuyu leen ziar leen di nuyu ñi nga xam ne ñoom la taxawal ni tabarakallahu muy oustaz Mouhamed Ndiaye ak docteur Tidjani ak oustaz Babacar Wade Tidjani moom it ñu nuyu ko ziar leen bu baax a baax balaa loolu rek ñu leen wax ni seen YouTube Universel Vision incha allahu rabbi ñu fas yéene waxtaane ci lu gàtt Cheikh Seydi Hadji Malick Serigne Babacar Sy ak lu waral ziaru général bi macha allah mi ngoo kon oustaz Mouhamed Ndiaye maa ngi lay wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seydi Moustapha tabarakallahu ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ñoo ngi santati yàlla ci xéewal yi ñu defal tabarakallahu di nuyu kilifa gi nga xamante ni mooy xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour ayadahu llahu wa nasarahu yal na yàlla yokk ko dëgëral yokk ko dimbali yokk ko àggaleel ay procès ci darajey maamam Cheikh Seydil Hadji Malick su ko defee tabarakallahu buñ ko nuyoo rek nuyu nan mboolem usra Cheikh Seydil Hadji Malick bi ku ci mel ni tabaarakallaahu rakkam xaritam Serigne Pape Maodo Sy ñu gën kaa xam ci alxaaji Malick Maodo Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz tabaarakallaahu ak usra Cheikh Seydi Hadji Malick bépp tabaarakallaahu di nuyu itam télé bi nga xamante ne ñoom ñooy Universel Vision tabaarakallaahu di leen ndokkeel ci ziyaara bi di leen ñaanal yàlla itam di rafetlu seen liggéey tabaarakallaahu di ñaan yàlla yal na yàlla barkeel seen liggéey incha allahu taala. tabarakallahu macha allah oustaz Mouhamed Ndiaye docteur Tidjani ñi ngi lay fay nuyoo di la ziar bu baax di rafetlu taxawaay bi nga def ak ñun fas yéene waxtaane Cheikh Seydi Hadji Malick Serigne Babacar Sy ak li jëm ci wàllu ziaru général bi macha allah foofu laay jaare rek nuyoo sa soppe sa xarit sunu soppe sunu oustaz sunu xarit Serigne Babacar moom it tabarakallahu Wade Tidjani Serigne Babacar maa ngi lay wax salaamaaleykum wa rahmatullah. aleyka salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Xaaji Moustapha Jamil Badiane ñu ngi lay ndokkeel di la ziyaara di kontaan ci seen teewaay di bég ci yéen bu baax a baax a baax yéen waa Universel Vision di kontaan ci yéen bu baax a baax a baax di nuyu suñu xalifa général yal na yàlla yàggal ko yàlla yokk ko yàlla dëgëral ko di jaahi rasulillah di nuyu ñim nekkandool ci waar wi yëpp yal na leen yàlla dimbali yàlla sagal leen di kontaan bu baax a baax ci seen teewaay macha allah di ñaan yàlla télé bi yal na bokk ci télé yi mag yi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah. macha allah jërëjëf oustaz Babacar Wade Tidjani ñu ngi lay dellu di la jaajëfee bu baax di la ndokkeel ci taxawaay bi ngi taxawaay ci min ñu fas yéene waxtaan suñu Babacar oustaz Mouhamed moom lay jox kaddu gi moom it delloo ko kaddu gi oustaz Mouhamed lan nga ñu mën a wax ci Cheikh Seydi Hadji Malick Serigne Babacar Sy ak ziaru général bi. tabarakallahu Seydi Moustapha ñu ngi lay ziyaarawaat di ziyaara kilifa gi ma àndal nag di Seydi Aboubacrine Wade ak Tidjani tabarakallahu nekk borom xam-xam nekk koo xamante ne xadara maam Cheikh Seydi Hadji Malick bépp koy sagoo tabarakallahu su ko defee xam naa moom dama koy tijji rek su ko defee moom dana xuus ci ziyaaru général ak kan mooy Cheikh Seydi Aboubacrine Sy Serigne Babacar Sy mi nga xamante ne tabarakallahu moo waral lépp mën nañ ni kan mooy maam Babacar Sy ak lan moo tax mu woote fi li nga xamante ni moom moo di ziyaaru général tabarakallahu su ko defee nag Serigne Babacar Sy moom ku ko wax rek da nga wax maam Cheikh Seydi Hadji Malick ndax maam Cheikh Seydi Hadji Malick moo waral lépp maam Maodo moo waral lépp moo waral fépp moo waral yëngatu yi tabarakallahu moo waral ziyaara bi moo waral itam tabarakallahu nit ñi jóge fu ne ci adduna bi ngir ñëw su ko defee nag maam Maodo moomu mooy kan bokk na ci buñ bëggee xam kan mooy maam Maodo rek nan dem ci sëñ Babacar Sy sëñ Babacar Sy mi nga xamante ni doomam la tabaarakallaahu maam Cheikh Seydi Hadji Malick moom wëlli yun la boo xamante ni majhuulun nit yàlla la boo xamante ni dañ koo réere amul ku la mën a wax xam naa kan mooy Maodo ndax
li tax ma ni Maodo kenn xamu ko Serigne Babacar Sy mii doomam te nu mel Maodo tax mu mel ko Serigne Babacar Sy moom kenn xamul mooy kan maam Mouhamadul Mansour kenn xamul mooy kan maam Habib kenn xamul mooy kan maam Dabaax kenn xamul mooy kan tabaarakallaahu ba ci kilifa yi nga xamante ni ñoo fe na ñoom ñëpp su ko defee nag ziyaaru général moom tabaarakallaahu liñ ci war a wax ak ngëneel yi ak kan mooy maam Babacar Seydi Aboubacrine Wade At-Tidjani incha allahu taala moo ciy ñëw xuus ci su ko defee li ñuy wax mooy ñoo ngi ndokkeel ñëpp mboolem ku fi dikk rek ñoo ngi lay ndokkeel tabaarakallaahu di ñaan yàlla bu mu nekk suñ mujj ziyaara yal nañ ko fekk at yu bari lool ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee daal yéen waa adduna yéen waa Sénégal yéen taalibey Serigne Babacar Sy su ko defee képp ku bëgg a xam kan mooy Serigne Babacar baa nga bëgg a xam lan mooy ziyaara lan mooy ngëneelu ziyaara lan mooy xaqiqatu Tijaan lan mooy xaqiqa Tiwaawan taalibe Cheikh Seydi Hadji Malick nan la war a mel su ko defee kon ñu ngi leen di wax ngeen diglu seen télé bi nga xamante ne mooy Universal Vision ñu bokk diglu Cheikh Seydi Aboubacrine Wade At-Tidjani incha allahu taala dana leeral yëpp ci mbaaxu yàlla kon Seydi Aboubacrine ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di la ndokkeel di la wax ni bismillah jërëjëf Oustaz Mouhamed Ndiaye foofu laay jaare rek nuyu Serigne Mouhamadul Moustapha Sy bu Serigne Abdoul Aziz Al Amin waaye nuyu waa daaira Koskas yi nga xam ni tabarakallahu boobaak léegi ñu ngi sonn ci liggéey bi ak daairatul muxtafina bi asari abay wal ajdad waaye fa laay jaare nuyu tamit xale Serigne Babacar Sy tabarakallahu Oustaz Moussa Gueye ma nga fa tabarakallahu soxna yaay jaw sopp Serigne Babacar Sy ummun nabi macha allah ñoom Hadj Ndiasse tabarakallahu waaye fa laay jaare tamit nuyu président Alhaji Malick daairatul aqiba u maam Khalifa nuyu waa Baye Daara tabarakallahu moom it soppe Serigne Babacar Sy waaye nuyu mbooleem équipe bi nga xam ne ñooy ànd ak ñoom présidente bi nga xam ni tabarakallahu mooy soxna xujja bu Serigne Babacar Sy macha allah ñoom soxna Maguette Pouy ñoom ñëpp nga ci biir bàyyiwuma kenn ñoom Xaasi Ngaañ tabarakallahu Aji Maysa ñoom ñëpp macha allah ñu nuyu leen ziara leen bu baax a baax ndokkeel leen ci bis yi ñoom it tabarakallahu ñooñu tamit ay soppe Serigne Babacar Sy lañ oustaz macha allah ñu nekk ñoo xamante ne ay jàmbaar lañ ci xadara bi di liggéey tabarakallah ngir yàlla yonente bi ak jëmmi Serigne Babacar Sy ñoom ñëpp ñu nuyu leen ziar leen waaye duma fàtte aji Pafal moom it ma nga ba ca réew ma di soppee Serigne Babacar Sy xelam yëpp xam naa ni moom tabarakallah moom it mi ngi ci Serigne Babacar Sy waaye oustaz ma ñëw ci yow rek di la wax ni lan mooy yilley Serigne Babacar Sy ak ziaru général bi waaw seex bi wa usalli wa usallimu ala alfatihi lima uxliqa min al arwahi wal abdani salatan taflahu biha abwaab alxayri walrida waltaysiri wa radiyallahu an saahibu alisarat rabbaniya wa nafahat alarshiya wal anwaar almuhammadiya abil abbas ahmad At-Tidjani saqana allahu min bahrihi bi kuusil awaani ñu ñëwaat nuyoowaat beneen yoon muy ñaari nuyoo yi ñu nuyoo première nuyoo bi mooy ñu ngi koy nuyuwaat Tiwaawan ak ñi fi teew ñëpp tey ak télé bii di Universal Vision deuxième nuyoo bi ñu ngi koy teg ci suñuy loxo wéejur di jëlaat nuyoo bi joxaat ko suñu sëriñ muy Cheikh Seydi Aboubacrine At-Tidjani bu Louga sëriñ Babacar nag abiyun habibun sahibun wa aqun wa imamun wa sayyidun sul karamati kan moo ko wax loolu Oustaz sëriñ Babacar Sy mooy kilifa gi nga xamante ni moom la ñu wax ni baay la boo xamante ni kojug baay la bu mat baay nekkul baay buy daw responsabilité bi ci desit abibun bi ci desit habibun soppe la moom Serigne Babacar Sy saahibun moom xarit la àndandoo la waaye bi ci desit aqun mbokk la moom Serigne Babacar Sy boo ko amee am nga baay bu la baayoo Serigne Babacar boo ko amee am nga soppe bu la sopp Serigne Babacar boo àndeek moom am nga àndaale boo xamante ni doo jaaxle Serigne Babacar Sy boo ko xamee am nga mbokk moo xamante ni mun a mbokkoo lay doon Serigne Babacar boo ko xamee am nga imaamun njiit loo xamante ni muy jiite mbooleem kuy jiite Serigne Babacar boo ko amee am nga sayyidun sang boo xamante ni mooy sang-sang yëpp Serigne Babacar boo ko amee am nga borom karaama yoo xamante ni dul karaamaat Serigne Babacar nag li taxoon mu sos ziar général di 1927 la sos ziar général li taxoon mu sos ko nag lenn rek la juróom yi la woon seen diine seen tariqa seen yoonu Tiwaawan seen ziara ak seen ziara ak seen liggéey addiinu lillahi inna addiina inda allahi al islam diine yàlla moo ko moom Serigne Babacar ni Tiwaawan bu ngeen fii ñëw na ngeen ñëw ngir seen diine mat sëkk ngir ngeen mën a jàng seen diine
beneen bi ci des it na ngeen defar seen liggéey ngir bu ngeen liggéeyee mën a yaakaar li ngeen di faje seen aajo way na ko sax ca olam falam ba man kaana daa xirfatin fal yuhyiha abadan moo gën sàggan dem di tuumaal dëkk ya ak dem di tuumaal yàlla ak dëkk ya kon ki am liggéeyam na ko rafetal na ko sellal ndax loolu la Serigne Babacar Sy wax beneen bi ci des wax na ci wàllu tariqa bu ko defee ñu fonk suñu tariqa fonk Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu beneen bi ci des it ñu fonk suñu yoonu Tiwaawan bi nag mooy ziar général bi nag ñaari daayira ñoo ko tënkoon daayiratul kiram boobu la Serigne Babacar Sy formé woon waaye nag am na daayira bu ko jiitu bu Cheikh Sidi El Hadji Malick formé woon muy daayiratu salaam boobu Cheikh Sidi El Hadji Malick moo ko formé woon daayiratul kiram Serigne Babacar moo ko formé daayiratul ahmadiya Serigne Mouhamadul Mansour bal qawmi moo ko formé woon ñaari daayira noonu nag ñu ngi leen formé 1927 bu daayira bi ñëwee dem ci Serigne Mansour bal qawmi mu ziyaare leen tëbb leen ñaanal leen bu daayiratul kiram ñëwee mu dem ci Serigne Babacar Sy mu tëbb leen ñaanal leen li taxoon nag ziar général ñu sos ko Cheikh Seydi Aboubacrine dafa xam ni ñëpp bëgg na leen a defar te dafa am yenn saa yi gars yoo xamante ni dañuy toog rek mu ni léegi na ngeen dajaloo ziar général yéen ñëpp ngeen may fekk si ziar général daayiratul kiram boobu présidente ba moo tuddoon soxna maam Xujja Mbeng moo tax lébu yi kenn du ñoom ci ziar général ba làmbaale ñëpp Serigne Babacar Sy nag mu juddoo ci diggante baay bu sell ak yaay ju sell Seydi El Hadji Malick mi nga xamante ni ku bëgg a xam Maodo rek xoolal ci li Maodo bind wala nga toog ba fajar nga jóg di nga xam kan mooy Cheikh Seydi El Hadji Malick ndax zaawiyaam yi wër na waaye tamit jumaa yi wër na zikkar si wër na boo ko bëggee xam rek demal ca Serigne Aline Gueye wada an ka atlaalan bi burqati dahmadi li qawlata maxtawda fiha bi ka ismadi dina la wax kan mooy Cheikh Seydi El Hadji Malick ak ay qualité kon kooku moo jur Serigne Babacar Sy Serigne Babacar Cheikh Seydi Hadji Malick daana wax naa Sidi Ahmed mii di magi Serigne Babacar ak Serigne Babacar Sy mii Sidi Ahmed dafa fees képp amul fu mu ko sotti moo tax gis nga Sidi Ahmed ni mu gaaw a demee moo tax mu ni Serigne Babacar mi dafa fees képp am fu mu ko sotti moo tax Serigne Babacar Sy installé wu bi mu bëggee installé wu nag nekk Ndar toll ci 37 ans bàyyim génn àddina mu bëgg a ñëw installé wu ñëw war a gisante ak Cheikh Seydi El Hadji Malick pour wax fan lay installé wu mu ni ko Serigne Babacar laaj ko ni ko ndax damaa war a dem Louga mu ni ko Louga bu fa dem ndax dafa am mag mu fa nekk ñu koy wax Alhaaji Malick Sarr Alhaaji Malick Sarr moom boo fa demee mag la te kurus dafa fiir mu ni ko kon teemaa dem Thiès mu ni ko Thiès dafa may jige loolu bu ma fa mu ni ko bàyyi teemaa dem Dakar mu ni ko Dakar dafa lëndëm përeeguma fa am na ku ma fa war a installé moo tax Serigne Babacar Sy ba mu ca pare rek ci la jël Serigne Moustapha Jamil mii nga xamante ni mooy sa turandoo dem wékki ko nag fële ca Fass ca Dakar mu defar bi mu paree mu jël Serigne Cheikh Ahmed Tidiane ronaat ko fa jëlaat Serigne Moustapha bàyyi ko fa pour ñu war a leeral Tiwaawan kon diir ba fa Serigne Babacar dem booba Dakar dafa lëndëmoon mu ni ko Tëngéej mu ni ko waa kay Tëngéej baax na kon installé fa ci la Serigne Babacar Sy nag dem installé Tëngéej ci li mag ñi riwaaya nee nañ toog na ay fan yoo xamante ni génnul jant tiimu ko ngir dugg xalwa ci la liggéey xasida yi mu daan liggéey lu ci mel ni yaa kaamila yaa xutbu yaa xawsu yaa mawlaaya yaa wazaru ci la liggéey xasida yooyu nga xamante ni yi mu liggéey ci Cheikh Tidiane ci la liggéey alhamdulillahi hada cheikh rabbahu xayral wujudi alladi alaahu mawlaahu rabba bila qalwatin ashaabahu alanan qad astaqaamu fa ya lallahi man aahu bi himmatin aw bi xaalin hada tarbiyatan ni'man murabbi muribbil haqq yardaahu المريدين من كأس الأزول إلى نحو المراد الذي قد كان مأواه دم بنا كن نال الخلافة قد شاعت وراثته كوكو أتاه قطم من الرحمن والجاه لولا wax Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu kon Cheikh Seydi Aboubacar radiyallahu ta'ala anhu waliyu la moo xamante ni kaamiliya te dañu wax ni alwaliyu man kaana suqa sadruhu bi alifil wahdaniyati wa qusila qalbuhu bi iman bi ma'il imani fi hama'il islami dañoo ne alwaliyu buñ koy wax dëgg mooy koo xamante ni mooy ki ñu jël xolam ba xares ko ci aliful wahdaaniya koo gis muy bokkaale yàlla naa waliyu la du moom da koy jiñ boppam koo gis muy def naka su dul noonu naa waliyu la du moom da koy jiñ boppam waliyu dëgg moo comme ni Cheikh Seydi Aboubacar meloon nga xam ni tolloon na ci martaba boo xamante ni daawul jàkkaarloo ak jigéen ñi ziyaare général bu musaan di am ci yenneti ziyaar yi am na jigéen ñoo xamante ni daan nañ bëgg di gis Cheikh Seydi Aboubacar ci présidente daayira yi ñu yabal benn ci ñi doon jottali sëñ Babacar ni ko dañu bëgg di gis Cheikh Seydi Aboubacar ñu wax ko benn yoon mu dumóoyu mu ni jigéen ñi nañuy toog ci biti rek ñu waxaat ko mu dumóoyu waat ñu waxaat ko nag mu ni jigéen ñi nan tànn ñaar ñu gis ma fii ci àddina araamal ma yowmal qiyaama
wala ñu gis Babacar ñu bañ a gis Babacar àddina ëllëg yowmal qiyaam ñu dajeeg Babacar waaw te Serigne Babacar daana wax ni juróom yii ku ma ci saxal sa diine sa liggéey sa tariqa sa yoonu Tiwaawan yii ku ma ci saxal ba ñëw ëllëg yowmal qiyaam ma wan la Maodo jël la wan la yonent bi jël la wan la yàlla te gis yàlla moo dàq dem aljana kon daal ixtisaaran ci Cheikh Seydi Aboubacrine ci li mu taalif te alifaat yi mu def ak liggéey yi mu daan def nga xamante ni daw rek nekk kilifa goo xamante ni da daan toog rek ñu koy andil wala di ko jox déedéet bokk na ci iqtisaadiya wujudul iqtisaadiya bi mu daan def ci wàllu bay ci jàmm gën paal njóob dëkk yooyu yëpp bokk na ci yi mu formé nga xamante ni fa lañ ko daa fekk di ko bayal ba tool yooyu yëpp nga xamante ni fa la ñuy bay gerte ñun ñi rek am na tool yuñ ci jot a dem kon daal iqtisaaran ci ak gàttal kii mooy Cheikh Seydi Aboubacrine Sy kii mooy Cheikh Seydi Aboubacrine Sy radiyallahu taala anhu ziar général nag ziar dafa am sart ndax dañuy wax ni man zaara zaada dañu wax ni ku ziyaara yokku ziar nag ci jigéen dafa am ay sart ci góor dafa am ay sart Cheikh Seydi Aboubacrine li mu bëgg ci ziar bi mooy yow miy ñëw bu fekkente ni yëfi àddina moo la fi andi bul yëg si mais yow miy ñëw bu fekkee yàlla moo la andi ak yonent bi ak bëgg tariqa bi ñëwal te na nga am comportement boo ñëwee boo dee jigéen na nga sol yére yu jot comme ni ko islam waxee wa qul lil mu'minati yaqdudna min absarihinna wa yaxfasna furujahunna wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wal yadribna bi humurihinna ala juyubihinna loolu la alquran wax jigéen yi yonent bi ni leen fu ngeen di dem ak fu ngeen mën a nekk na ngeen jël seen kol yi na ngeen sol yére yu jot def jilbaab sol yére yu jot yu sell waaye nag bu leen ca boole nag di muur seen kanam yi ndax jigéen wa awratul mar'ati ma adal wajha wal kafayni dañ wax ni awra yi jigéen mooy xar kanam nga lañ wax ni na ko fa bàyyi ak ñaari tënk ya waaye laneen yépp ci yaramam da ko war a muur kon loolu lañ sartaal ci jigéen bu ñëwee bu mu toog fa biir góor ña na toog fa jigéen ñay toog beneen ba ca desit bu mu bokk ci buux buuxloob góor ña na bokk ca buux buuxloob jigéen ña bu dee góor yi sartaal nañ ci yow bul ñëw ngir laneen andi la fi la fay andi bul ñëw ngir daje fekk as soxna andi la fi bul ñëw ngir koo war a joxe rendez-vous déedéet ñëwal ngir da ngaa war a ziyaara ji Cheikh Seydi Aboubacrine te ziyaar bi ku ko tardé nga ci àddina loo xamante ni boo toogoon di zikkar junniy turi yàlla mënoo ko ci am ci bis bii ci la Cheikh Seydi Aboubacrine di taxaw ca soorooram ba jël bulu leer bi dóor ko ci Tiwaawan mboolem fu Tiwaawan ak fu nekk Tiwaawan mu baaraasi la leer goo xamante ni ba kera ngay faatu googu leer dootul denc yow moo tax ziar général daw na def jal na def tànku neen di doxee sa dëkk ba Tiwaawan ngir see ziyaare ji Cheikh Seydi Aboubacrine Sy zawrul xalifati wal ilahu a'laahu yugnil murida kama yarda wa yaxwaahu sëñ Mansour ko wax ni ko yow Baye daal yaay xalifa bi nga xamante ni ziyaare la daal bokkul ci sunna yi bokkul ci ngëneel yi bokkul ci mahabbaat yi mais dafa bokk ci waajibaat yi Cheikh Seydi Aboubacrine boo amee problème ziyaare ko mu faj ko boo amee loo bëgg ci wàllum addina ziyaare ko mu faj ko boo bëggee soxna boo ko ziyaare mu faj ko boo bëggee 4x4 boo fa demee mu jox la ko boo bëggee alal boo fa demee mu jox la ko dañuy wax ni nag waliyu ñaara ci ne bu fekkente ni waliyu dafay dund ñu ñaan loo ko dara mu def ko mu dee nit def tawassul ci moom mënu ko dañu wax ni waliyu boobu ak waliyum des na waaye Cheikh Seydi Aboubacrine Sy boo ko bëggee xam laajal gone yi juddu tey nga ni leen kan mooy Cheikh Seydi Aboubacrine Baye Mbaye Donde way na ko nee na faju aajo gaaw na fa mbay ci su dàqu gaaw na fa mbay laaj ko gaa naan dikk mbay fee ci biir Tiwaawan te Cheikh Seydi Aboubacrine sax ziyaara bii ngay gis da koo donde ci Seydi El Hadji Malick Seydi El Hadji Malick donde ko ci Cheikh Omar Foutiyou donde ko ci Cheikhu Tidiane donde ko ci yonent bi donde ko ci yàlla dañu wax ne yàllaam nga rek lu joxul yonent bi moo tax booy tagg yonent bi ba ni yàlla la yàq nga ko yàllaam nga rek la joxul yonent bi booy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni yàlla la yàq nga ko waaye lu yàlla am jox na ko yonent bi qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allahu wa yaghfir lakum dunubakum lu tax wallahu ghafurur rahim yàlla nee na bu ngeen bëggee njéggalu addina ak alaaxira bëggu leen Mawlana Muhammad waa jëlee bu ngeen ko soppee lu ngeen bëgg ma jox leen ko bu ngeen ko yaakaaree lu ngeen bëgg ma jox leen ko moo tax Cheikh Seydi Hadji Malick léppam dundam da ko defoon ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
huwa alhabibu alladi lawlaahu ma barasat shamsun wala xamarun xadra wa gabra budul woon ak moom loolu du am Seydi Hadji Malick yaakaar ko ba ñëw ñu baaraasle ko li ko Cheikh Omar Fouti baaraasle jëlee ko ca ndénkaane ya ko Cheikh Tidiane joxoon booy tagg Cheikh Tidiane nag waxal waliyu la boo nee yonent la yàq nga ko ndax Cheikh du yonent waliyu la mbiram yëggul foofu boo ko taggee nag ñëw mu dond ko di ko dond ba Cheikh Seydi Aboubacry radiyallahu taala anhu dondu Cheikhu Tidiane dondu léppam kon dañu wax ni muzaynatu awalan lil badri qad wafadu fi ama xamsin kada amru nu bakrihimi Alaaji Malick nee na ziar général bi ak gars yi daan ñëw ci yonent ba la soqi ko Cheikh Seydi Aboubacry bëgg a jariñ àddina bëgg a jariñ li wër mboolem Tiwaawan bëgg a jariñ mboolem ku bëgg a jariñu mu ni nag li ma bëgg mooy ngeen may fekk si nag di ñëw chaque année xoolal am na ñoo xamante ni dañ daan ñëw ci yonent bi ama xamsin atum juróomeel ca gàddaay ga la ziaré ba tàmbali dañuy wax ni Muzayna moo njëkk a ñëw ba mu demee atum juróom-benneel am na équipe bu ñëw atum juróom-ñaareel am na ñu ñëw atum juróom-ñetteel am na ñu ñëw atum juróom-ñeenteel am na ñu ñëw noonu lañ koy tege di ko ñëw mais it nag par benn daana ñëw moo tax da ngay gis yenn saa yi nga toog am benn jour rek le 25 février wala le 2 février wala nangam wala nga dajeeg nit di ko foo jëm mu ni la maa ngi jëm Tiwaawan bennal bi la Cheikh Seydi Aboubacry di woo ndax seen aajo la bëgg a faj par benn am ñoo xamante ne nag xaasa la am ñoo xamante ne am la mooy ñi muy defaral ziar général mooy am ñi nga xamante ni ñooy dox benn dem di ko siyaara ñooy xaas yi kon daal Hadj Moustapha dañu wax ni li xas ci li dama naan li duuf ci nag wi xajul ci cin li loolu moo nu dal tey waaye gis nga bu yaatu woon tey dinañ xam kan mooy Cheikh Seydi Aboubacry Sy ndax nit ñi dañ ko war a xam du kenn kun war a réere waaye nag dañu wax ni nitu yàlla dañ cay xamee duñ ko xam nitu yàlla dañ cay xamee kenn du ko xam ndax yàlla dañ cay xamee yàlla bu jëlee martabaam yi jox ko nit kon dañ cay xamee mais kenn du xam kooka kon nañu góorgóorlu xam ci Cheikh Seydi Aboubacry lañ ca war a xam tey nag di def tawassul ci moom ci barkeem lu waay def tawassul ci barkeem yàlla faj ko inshallah dama ciy nittali rek benn anecdote man bu ma dal bu ma gëm ci Cheikh Seydi Aboubacry dañu dem benn dëkk di am kilifa gu ñuy seeti ñu dugg suñu oto dem ba dëkk bu sori sax da ngay jéggi ndox bi ñu demee ba foofu am lu dagg ci oto bi ndekk la fa dagg buum mënu koo takk ak seel moo koy takk gaa yi nekk ci oto bi yëpp ñaan goo xalaat ñaan nañ ko man mu xeebu mii wóotewu ma nag dara nag dama ni man mu xeebu mii damaa génn tuut ni yàlla maa ngi lay ñaan sama waajo sori na ma waaye wóor na ma ni jigéen na ma ci barki Cheikh Seydi Aboubacry Sy mi waxoon ni bu ma rusul woon sam baay Maodo ku jàkkaarloog sama photo woo ma man Cheikh Seydi Aboubacry ma wuyu la keroog laa ko gëm bi ma ñaanee ci Cheikh Seydi Aboubacry radiyallahu taala anhu ni ñi ngi lay laaj ak seel de leen bëgg gun takke suñu wata bii wallahi bi ñu doxee ca désert ba suuf sa ci tuuti dañu daje genn seel ci lan takke oto ba oto boobu waa ji boo ko woon téléphone tey mu ni la seel gam bi mu ñëwee Thiès daw na ci ay fan doog koo dindi te wóor na ma ni bu ko dindi woonul dina ci daw ay ati doog koo dindi kon lii daal lan doon wàcc ci Cheikh Seydi Aboubacry wax naa ni li duuf ci nag wi xajul ci cin li te dan ma jox ñay ni ma naa ko togg ci cin kon dama koy daggatee rek insha allahu taala ba yeneen i jamono ñi ngi ndokkeel di ziyaara di bég ci Hadj Moustapha ak groupe bi nga àndal yëpp di kontaan ci yéen di nuyu sama doomu ndey bii nga xamante ni nag juróom yu mu am jox na ma ñett ya ni ma jël naa ñaar yi ku gore ku laabiir ku sell ku yaatu koo xamante ni demul fenn bàyyi ma lu mu am rek nee na mën nañ ci ànd lii mu may def loo mënoon na koo defal boppam waaye mbaaxama tax ak tabeem moo tax mu jox ñu ko kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu macha allah tabarakallahu Oustaz Babacar Wade Tidjani macha allah li nga indi ci yellay ziaru général ba leeral ko toj ko wax ñu tamit kan mooy Serigne Babacar Sy ndax Serigne Babacar Sy dinaa ñëw ci Oustaz Mouhamed Ndiaye ci lu gàtt rek ndax Serigne Babacar Sy boo déggee yow li nga wax yëpp ci ay mayam xam naa ni looloo tax rakkam ju baax xool ko ba si yàgg muy si alxaaji Abdou Aziz Sy Dabakh borom xol bu leer ba borom xol bu rafet ba la xam ni tabarakallahu li ko yàlla mayoon ci xam-xam moom it mu jël léppam tamit jox Serigne Babacar Sy ba tax mu ne Serigne Babacar Sy li Oustaz Babacar Wade wax moo tax mu ne ko yaa yanu yan bi te wonkuloo sàkkuwoo ku la aw te jàmbatoo ndax ni miig waaye billahi yow Serigne Babacar Sy yaa bëri ngor Oustaz Mouhamed Ndiaye loolu jawit lan nga ñu mën a wax ci Serigne Babacar Sy yan boobu xam ne moom la yanu ba tax mbooloo mi tamit tabarakallahu di daw di wut si Serigne Babacar Sy tabarakallahu yan boobu lim ko yanoo li tax wonkuwul jàmbatul sàkkuwul itam ku ko aw dafa nekk yan boo xamante ni bi ñu demee ca xadara ba
mag ñi waxtaane li ñu war a waxtaane yëpp dañoo xam ni Serigne Babacar Sy mooy ki ko attan pour yanu ko xam nga dañuy wax ni cër saa yoo ko joxee ku ko attanul rek cër ba day jël jëmmi cër bi ak jëmmi kin ko yan ñoom ñaar ñëpp mu nërmel leen ñu daanu ci suuf wala doomu aadama di woote yenn cër te nekkul ci moom waaye yàlla dogal na nag cër bi mag ñëpp a dajaloo ni Serigne Babacar Sy moo ñu doy ci cër bi ñu jox ko ko loolu moo tax li muy diis dafa mujj woyof toll ba mel ni mbaxana moo teg ci kaw bopp mbaxana boo ko tegee ci kaw bopp ni muy woyofe cër bi noonu la woyofe ci moom Cheikh Seydi Aboubacrine Sy nag radiyallahu taala anhu tabarakallahu nekk koo xamante ni dafa jeex tàkk ci Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu alfatimi saaxibul fuyudaat saaxibul anwaar saaxibul wasifa saaxibul xadara saaxibul tarbiya saaxibul tarxiya saaxibul taalim saaxibul anwaaru rabbaniya Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif sëñ Babacar Sy nee na képp koo xamante ni naru la jariñu du ñëw Tiwaawan képp koo xamante ni yàlla préparé wul pour kooku jariñu du ñëw Tiwaawan kon moo tax ñi ñëw ziyaara buuxante bi xataay bi poussière bi coono bi tabaarakallaahu lu leen ci fekk ci coono rek xam leen ni bànneex bee ko ëpp waaye nag charte ngeen bàyyi xel fi ngeen dikk fan la xadara bii ngeen dikk ban xadara la makaan bii ngeen dikk ban makaan la pay bii ngeen dikk ban pay la ndax sëñ Babacar Sy ba muy toog di bind taaddabu fii darixi sayqi zuwaaru inna taadduba li taazimi muxtaaru fa in daxaltum li zawrin laazimu adaban fa fil isaati xirmaanun wa awzaaru loolu mag ñeeg ko dey mu bind ko laa biire taalibe yi lu njëkk ziyaara ñëw war nañ ko waxtaane baytu boobu partage ko ñëpp jot ku dikk Tiwaawan mag ñi xam Cheikh Seydi Aboubacrine Sy mag ñi ko xam dëgg buñ musaana dikk Tiwaawan Carrefour la ñuy simee seeni dàll mag ñi xam xadara bi Tiwaawan Carrefour la ñuy simee seeni dàll commencé dox ñëw ku musaan andi oto sax sa oto doo ko bëgg a dugal ci biir xorom bi fii ñuy wax koñ jàkka li ko dagg ci jumaa ju bees ji ñuy tabax tabaarakallaahu ba ca zawiya Cheikh Seydi Hadji Malick génn dem kër maam Abdou Aziz Dabakh ba ci kër xalifa bi foofu la ñuy wax koñ jàkka mag ñi ñi ma woon fi musa sol dàll ndax xorma bi tabaarakallaahu maam Cheikh Seydi Hadji Malick fee mu tëdd ci rawdoom bi ñi nga xamante ni dikk nañ Tiwaawan pour ziyaar si tabaarakallaahu ma nga toog fa mu toog di leen branche la ay leer di leen tëbb sànq Seydi Aboubacrine wax na benn wax lu mat a bàyyi xel la ziyaaru général ziyaar la boo xamante ni ziyaaru am li arab naan woota jëfalaa dafa am lu ñuy tuddee naqara ak woota jëfalaa naqara mooy nga woo sëñ Moustapha woo Cheikh Xaasim woo Seydi Aboubacrine bu dee jëfalaa nag mooy nga woo ñëpp ba woo kenn ndax jëfalaa la def dafa am bis yoo xamante ni ñenn nit ñi lay woo xaasal leen lim leen di sédd mooy yenn ziyaara yi ñuy def ziyaaru général nag mooy ñëpp la woo képp ku bokk ci njabootu Maodo ku bokk ci kër Cheikh Seydi Hadji Malick woo na la ziyaar boobu nag ku ko tardé moom tardé nga lu rëy kon nag yéen ñi nga xamante ni yàlla dogal na ñëw ngeen ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax di leen wax ni bu leen ñu fàtte ci ñaan bu leen fàtte suñu télé bii itam ci ñaan incha allahu taala di télé boo xamante ni kër Cheikh Seydi Hadji Malick gépp a koy sagoo tabaarakallaahu képp koo xamante ni daal bañ nga dara réer la ci njàngalem maam Cheikh Seydi Hadji Malick njàngalem Seydi Aboubacrine Sy njàngalem njabootu maam Maodo gi dee ko kal fii daal moom tabaarakallaahu lépp leer la lépp xam-xam la lépp njub la tabaarakallaahu te télé la boo xamante ne xadara bi ñoo ko fi teg tabaarakallaahu du génn dara xadara bi du génn lenn njàngale mag ñi su ko defee kon tabaarakallaahu di ndokkee la Seydi Aboubacrine mi nga xamante ni moo doon def thème bi nekk borom xam-xam nekk alimul allaama nekk borom isnu surtout isnu nekk borom ndigal tabaarakallaahu lépp loo xamante ne rek jàllale na ko ci message yal nañu yàlla defal ñu dégg ko topp ko tabaarakallaahu yàlla yëkkati tala bi ba mu gën a jëm kanam fa ñuy seen tala yëpp rek di ko fa seen incha allahu taala su ko defee di leen ñaanal yéen ñi nga xamante ni yéen a ne ci liggéey bi tabaarakallaahu directeur yeeg yëpp tabaarakallaahu di ñaan yàlla sàmm leen aar leen barkeelal leen su ko defee rek yàlla mottili seen yéene ci barkeb Cheikh Seydi Aboubacrine Sy tabaarakallaahu di tëj rek suñu kàddu foofu di nuyuwaat xalifa bi bu baax a baax ak rakkam waaye du ñu fàtte itam Serigne Moustapha Sy ibnu
Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz tabarakallahu di suñu xarit di suñu kilifa Serigne Mouhamadou Bassirou Sy tabarakallahu ñu ngi koy ziyaara moom itam Serigne Moustapha Sy moom it al amin tabarakallahu di suñu kilifa ñu ngi koy ziyaara bu baax moom itam tabarakallahu di nuyu kilifa yëpp di nuyu soppe yëpp macha allah tabarakallahu Oustaz Mouhamed Ndiaye loolu nga indi yow it tabarakallahu ci ziara Serigne Babacar Sy ci ziaru général bi nga xam ne tabarakallahu ci yille yi nga xam ne moom la ñu leen waxoon rek mbokk yi mi ngoog tabarakallahu ñu ngi taxawaloon ak sunu Oustaz Mouhamed Ndiaye ak docteur Tidiane ak soppeem xaritam doomu ndayam Oustaz Babacar Wade Tidiane moom it tabarakallahu ñu jaajëfal leen bu baax di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm waaye Oustaz ñi ngi ko waxee rek ñu ngi nuyu mbooleem xalifa général yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yëpp tabarakallahu waaye rawatina sunu xalifa sunu Serigne Babacar Sy Mansour di ko ñaanal yàlla yal na yàlla guddal fanam ak sunu ni nga koy waxee woon sànq ci commencement bi Serigne Maodo Sy tabarakallahu ak Serigne Abdoul Aziz Ndiol Fouta Serigne Babacar Sy ñoom ñëpp tabarakallahu ak njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick yëpp bàyyi wunu ni nga koy waxee woon Serigne Amadou Mansour Sy Jamil Serigne Mame Assi Jamil Serigne Ahmada Sy ak ay seeni rakk Serigne Moustapha ak ay magam ak rakkam tabarakallah yal na yàlla defal leen jàmm Oustaz Babacar kontaan nañ torop di la jaajëfal bu baax di leen ndokkeel ci ziar bi yéen tamit di leen ñaan yàlla defal leen jàmm gudd fan ak wér gi yaram yàlla gën a yokk xam-xam bi dëgëral leen defal leen baatu or ngeen yàgg tag yonent bi yow ak sa doomu day Oustaz Mouhamed Ndiaye ak docteur Tidiane gars yi comme ni ñu ko waxee mi ngi noonu seen YouTube Universel Vision àndoon ak yéen ci ziaru général bi di leen ñaanal yàlla yal na yàlla may ñu ziar ak jàmm ñi nga xam ne ñëw nañ ci ziar bi yëpp yàlla may leen ñu delluwaat ci jàmm kenn ku nekk fa nga jóge woon nga agaat sa jàmm bàyyiwaat fi jàmm ba yàlla def leer gi ñu lay sol boo yeggee tabarakallahu mu nekk sa njariñ nekk say faj aajo ci barkente sallallahu alayhi wa sallam nuyu techniciens yi nga xam ne ñoom laa àndal tabarakallahu ci wàllu image yu rafet yi ngeen di gis ci ziar bi yëpp tabarakallahu ñu jaajëfal leen ndokkeel leen aji maajoor ci caméra bi tabarakallahu ñoom ñëpp alaaji xaasim macha allah ñaanal yàlla defal leen jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Universel Vision. V Universel Vision.